Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya koy fogole ofo gandun ofo gosum ofo gandun fop ofo gagnom min kale mundu nal refna ine tu bana te do heto jeg lu wanan adna fa alakhira o hene te ref sin cheikh ndigal sen wanna cheikh ismaila diouf nourla hene te ref yakar en hanifa o fet o te do haay billahi wallahi taala ñomin kay fa mu adna refna andun ke hotto nga ngajor basur basar far yamule si wo chaalan fop musu su ma refna bo mo marke tu dal andu ndale fop ke taxnam ne ak kon chaate ke de kam andete de waxe ke ne fayna fa jaa joke o xey ke ten ref serigne cheikh ndigal sen fan ci ismaïl diouf taawum serigne mustapha sen xeya o xey ke serigne ablay o buk ne gum xey ke ten ref serigne ismaïla sen o xey ke ten ref serigne fallou sen o xey ke serigne ref serigne jaay sen ambassadeur fu serigne ablay sar buk ne mehetu ba o xey ke ten ref serigne khadim diouf fan ne cheikh dan jambour ndigal serigne khadim sen wane yal jambour ndigal serigne xey dal ñoom mi kawé fop di o xene tan def seigne aj mangom fa ne refna Italy fofu ga am nun fop yok wera nun we Espagne ne Italy e o xene tan def seigne massa ma fay walay sir no fay dal iya sk iya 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 seigne cher iya yo xene tan def o xey tan def seigne lat fa ne fa ref jawri no xole fop xole na fop tay advanu ful xasaay ke tu e fa seigne cher fop xene ref cher seigne cher fa na jufna na sir noy o sir noy dalandu ndale fop way de tango me refna yo yo nu ndigalum rek kom vita ken wallahi nu ndigal no sir noy rek kom vita ken wallahi wallahi sir noy wallahi sen ken dalote ci ama ci oto rek sen wallahi iya wallahi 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 sen wallahi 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 sk sen sk ha allah iya sk amiyar